salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. li nga xam ne moom la ñu nawee nit di ko ci jàppee ne nit ku baax la ginnaaw bu xam-xam jàllee ak jaamu yàlla mooy ragal yàlla ak jikko ju baax. ba tax na kon xam-xam rek doyul ngir wane mbaaxoog nit. ni ko noonu it jaamu yàlla rek doyul ngir wane mbaaxug nit waaye la ko war a gunge war a nekk sax meññatam di wane ne dëgg-dëgg nag nit ki nit ku baax la ku ñu war a déglu la ku ñu war a jàpp la moom mooy jikko ak doxin bu baax. bis bu set ñu gis ku jàng ba am ay diplôme yu gën a kawe ci diine ji wala ci mbiri àddina yi te di taxaw di défendre n'importe quoi di défendre l'indéfendable loo xam ne même ñi jàngul sax dañu xam ne kenn waru koo défendre. bis bu set tamit ñu gis ku xër ci jaamu yàlla ba noppi boo ko nattee ci ay jikkoom ak i doxinam xeeb ko. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xawaari ji ne boo méngalee sa jaamu yàlla ak seen jaamu yàlla nga xeeb sa bopp. nañuy julleek nañu woo rek nañu jaamu yàlla moom boo ko xoolee rek yow da ngay xeeb sa bopp waaye loola nag tollu leen fenn. ba tax na buñ jëfee rek mel ne du woon ñoom. li tax ñu wax lii moom mooy kii di Pape Djibril Fall nga xam ne ñu bari dañ ko nawoon ci ay xalaatam ak i gisiinam ak aw làmmiñam. ñu bari it nawoon nañ ko ngir liñ dégg ci moom ne nit la ku xër ci jaamu yàlla. waaye moom depuis quelque temps maanaam depuis mu dugg ci politique bi rek wane na ne alors li am solo dëgg-dëgg dañuy jàppee nit muy jikko ak i principe loola ku ko sori la mu mel ne beneen jëmm la ñuy gis beneen Pape Djibril Fall bu bokkut ak Pape Djibril Fall ma nga xamoon ci ay taxawaayam mu mel ne ñaari Pape Djibril Fall la yoo xam ne seen diggante toll na ne penkook sowu. li tax ñu wax loolu moom mooy gis nañu ne li nit ku am ay principe nit ku jub nit ku ragal yàlla li mu wërta def te ragal yàlla am di ko tere damiram di ko tere moom Pape Djibril Fall moom la nekk di def tey muy li gën a garaaw sax muy loo xam ne kuñ ko seetlu ci yow amul dara luñ la war a mën a jombaleel te mooy sosalaate te mooy tuuralaate sosal ay gor loolu la nekkee tey ba tax na loola moom bu nekkee ci nit amul dara loo mën a wanewaat luñ la mën a nawee du say wax du sa xam-xam du sa jaamu yàlla bu ñu seetloo ne yow amoo ay jikko da ngay sosalaate di créer ay histoire pour sa intérêt bopp pour diaboliser aw nit amul dara loo mën a tegaat ci loxo nit ñi ba tax ñu jàpp la ndax loola mooy li ëpp solo muy jikko ju baax muy jikko ak ragal yàlla. li ñu seetlu moom mooy moom li mu tuumaal opposition bi ne wut nguur jaral na leen rey bakkan ak téye ko it jaral na leen rey bakkan moom it de lim feeñal ci fi mu toll tey mooy wut nguur jaral na ko sosalaate jaral na ko sos jaral na ko duur te loola maa ngi koy seetlu ci ay anam yu bëree. li ma ci wax rek mooy ñaar yi mooy bi mu taxawee wax daan ne xale yi ko doon yuuxoo fële ca assemblée fële ca place de l'Obélisque yooyu xale dañ ko bëggoon a ray mais loolu kenn ku nekk xam ne du dëgg. maanaam moom mooy kan ak lan la tekkeek lan lay représenté comme menace ci Ousmane Sonko ba tax nit ñi bëgg koo rey alors que maître El Hadji Diouf Adji Sarr Khaliphone Sall Coura Macky Gabriel Kane ñiy xëy ci deru Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg ci plateau yëpp ñi ngi dem ci ngénte yeeg dëj yeeg sarax yeeg ceet yi ci marché yeeg lépp di dox seeni soxla kenn amul ci ñoom itte kenn jéem leen a xuri sax moom mooy kan kon buñ bëgg koo rey loolu du dëgg xel nangu ko du dëgg tam ba fi ñuy waxee tey amul benn acte bu mu posé buy dëggal loola ne woon na dana porter plainte ak leneen ba léegi gisuñ ci dara loo xam ne maanaam mujj na ci loola. waaw donc loolu ay histoire la yu mu doon créé yoo xam ne du dëgg tey jii mu taxawaat daal di ne bi mu demee place de l'Obélisque bëgg dem ñu yuuxoo ko nee na dafa dégg xale Pastef ñu naan ñun Ousmane la ñuy jàppale parce que ay joolaa lañ. lii it du dëgg moom moo ko sos moom moo ko créé ngir intérêt boppam ngir diaboliser Ousmane Sonko mais du dëgg kan moo wayee dee
ñàkkee xel taxaw ci mbooloo mu ni toll ñëpp nekk fa nga taxaw naan ñun Ousmane Sonko la ñuy jàppale parce que ay joolaa lañ loolu du dëgg loolu ay histoire la yoo xam ne moom moo ko créé boppam nag lay ndax ëpp nit ñi xel nit ñi duñu ay xar duñu ay béy ba tax mu taxaw di raconter des histoires di n'importe quoi foog ne Sénégalais yi mën nañ koo nangu wala mën nañ koo gëm loolu moom mooy ndax sa bopp. maintenant nag li am moom jamono bu nekk toujours Ousmane Sonko da koy lebal teraanga ak njëkk du ko fayee ab safaan ndax bañ ko njëkkee yuuxoo Ousmane Sonko bind na ñaawlu yuuxoo gi te mënoon na ko cee bañ a fekk ndax santaane wu ko waaye dafa génn def conférence de presse di ko attaqué biñ ko yuuxoowaatee barki démb laata xew-xew ba di am Ousmane génn na di artu ne bu kenn yuuxoo kenn mu dem ñu yuuxoo ko xëtt ndigalal Ousmane Sonko mu ñëwaat di attaqué waat Ousmane Sonko di ko léebuwaale ak di ko gaarawaale di sos ngir diaboliser ko ngir yàq deram ngir ber ko ci askanu Sénégal lii nag malhonnêteté mënu ko weesu ñàkk ngor ak ñàkk ragal yàlla mënta weesu lii nga xam ne moom la Pape Djibril Fall di def moom nag day sonal boppam day nax boppam xam nga dafa am mbir yoo xam ne boo ko boolee nii rek nga mën a doxee muy ñaar muy am ambition rëy bët ba noppi boole koog yàkkamti xam nga nit mën na am ambition mais mu dox ndànk-ndànk bu mënee dox muy dox ba keroog muy mën a daw bu mënee daw muy daw ba keroog muy mën a def jéego yu ko gën a sori ba àgg fa mu jëm mais bu dee da nga rëy bët gis fu sori foo bëgg a àgg ba noppi amoo mu ñug dox ndànk temp ba keroog ngay àgg fu nga jëm nii rek ngay bëgg a def moom mooy utiliser ay armes non conventionnelles di sosal nit ñi di leen duural di leen waxal lu amul pour diaboliser leen pour jaar ci seen kaw jàll loolu nag doxin la woo xam ne wax dëgg yàlla rafetul jëkkul te nekkul loo xam ne loolu la ñu xaar ci moom. maintenant nag bu fekkente ne foog na ne ay diabolisation ak i sos ak i duuralaate mën na yàqal Ousmane Sonko xëcc ci li Ousmane Sonko yore indi ko ci moom mi ngi nax boppam sa trompe lourdement bu dee ne loolu la jàpp ndax Ousmane lim fi tabaxu ko ci ay caaxaan ci ay base yu solide ci la ko tabax lu dëgër la ko tabax loo xam ne ay caaxaan ay sosalaate ay tuumalaate man de yaakaar naa ne mënta sosalaate ba dàq sosalaate noonu biñ jàkkaar lool di régime Macky Sall luñ fi waxul amul te teewul muy jant boo xam ne bés bu ne muy gën di tàkk di gën a leer di gën a jolli kon moom tuuti na pour fay boobu jant ci aw làmmiñam kon Ousmane lim fi tabax lu dëgër la loo xam ne doo ay wax moo ko fi dindi jamono bu nekk ñu ne Ousmane ñi mu àndal sax ëpp leen xel xale yi mu àndal damaa jëlee de ñi ko gën a jege ci parti bi cadre yi mais xale yi rek patriote yi Ousmane ëpp leen xel xale yi am na ci ñoo xam ne dañoo jàng ba am seeni diplôme am na ci ñoo xam ne buñ jàngul tamit seenam xel ñor na ba nga xam ne ña am ay diplôme ëppuñ leen xel léeg-léeg ma ne nga dégg kuy leeral idée yooyu projet bi lu mel ne anti système beeg yooyu ci anam goo xam ne nii Ousmane ci jëm boppam sax mënu koo leeralee noonu te léeg-léeg nga xam ne nga gis koo xam ne da koy leeral ci anam gu jot koo xam ne Ousmane mënu koo leeralee noonu muy wane ne kon ñooñu Ousmane ëpp leen xel ba leen mën a manipuler waaye da leen a teg ci yoon wan leen parcours wan leen jaar-jaar boo xam ne moo tax ñu wóolu ko muy jaar-jaar boo xam ne mësuñ koo gis ci acteur politique ba Sénégal ba tey depuis précisément les indépendances ci histoire politique du Sénégal man gisaguma ko am boobu jaar-jaar ndax yàgg nañ fay gis nit ku baax en tout cas ku ñu rafet njortu ci moom waaye koo xam ne jégg na li ñuy wax ixtibaarul maal kooku lañ mës a gis maanaam nit mën na ñëw ñu gis ci moom ay mandarga yu baax waaye ndax nag jaar na ci ixtibaarul maal ndax natt nañ ko ci alal ba mu génn ca set wicc loolu moom man mësuma koo gis Ousmane nag dafa jéggi boobu ixtibaar boobu examen muy natt ko ci alal da koo jéggi te loolu rek lañ soxla mu liggéey fukki at ak juróom alors ci impôt et domaine te mënuñ ko faa tuumaal fukki dërëm yoo xam ne jël na ko fa lii moo yeewu nit ñi ci Ousmane Sonko ñu jàpp ci moom fas yéene sacrifier lépp ngir défendre ko kon du ay wax
ak i sos ak i tappale mooy tax loola deñ. kon jàpp ne ay wax gi tappale ak i sosalaate mën na yàq li Ousmane Sonko tabax loola nax sa bopp la. te bu fekkente ne delloo suut xelam bañ a déglu yenn conseils yi ñu koy jox bu doonee ay conseils moo ko ci dugal bu delloo suut xelam maa ngi yaakaar ne ak récc rek la ciy jëlee ak deltu ginnaaw ak xeebu ak suufee mais du ci jëlee ndam mukk insha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah